si Ismaila sëriñam daa waxoon ne o yanga taxana neel nee na buñ lay taxanal yang ratna nee na del jaaral kene sëñ Ismaila kala nee na loolu si Ismaila daf koy wax lu bëri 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 kala o yanga taxana teen nee daa wax ne buñ lay taxanalati yang ratna nee na del jaaral maanaam booy jaaru di fexe ñeneen di jaaru ndaa wax dëgg yàlla moom waaye wax dëgg yàlla daal ka jeg wa andoona ne yee fo oy jëf nee daa am ñoo xam ne deretu jëf te refeer na den moo nekkul ci seen deret to kene koy nee te loolu nag a ɗoma xam ni nee na métti na ko lool moom sëñ Cheikh Ndigal ca bu kene faaf na koy nee na bu lii wéyee nag o xang na xam xooyin nee na kooku de dina ko woo layin te laya Cheikh kene ten nee na wax ko muy wax Cheikh am yi kene o leng fi ete nee na lii kenn defu ci dara manam ale sëñ Aliou lay ni ko sëñ Aliou Faye waxee léegi manam oxu refna ref nee na ku mu mun a doon rek ci ñun we adwanoona nee na ña nga jiite de mbokatu ñoom ñoo dajale a cooɗ ngo jox la o fokat ke jeg nee na nga boole kook la nga am at indi manam koy a soɓanga nda nee bu fekkee nag ni ku wiin we cooxo yow lu la nit ñi jox o ñaam nee nga lekk lool to at kiro muk te doo indi mukk wax dëgg yàlla kene moom rek nee wax dëgg yàlla loolu du yoon to koy ne te nag ah gaynur ki mbindes daal nee na gaynur ku këram gii jefo nee na jëf la to ke sëñ Daw Ndong a fitna nee te li sëriñ Daawda Ndong def a fi'an ino sëñ Modou Yaram defaloon ko sëñ Modou Yaram Faye a ret maana ten nee na dem kër sëñ Modou Yaram ta nju'u waayo nee na ñuy reer ta nju'u waayo mbaxal nee na ñu ubbi bool bi mu nekk mbaxal Daw Ndong a anda kene kon sa njege nee na sëñ Daawda Ndong xam ne reer guddi bu ci sama sëriñ di reere mbaxal cere amu fi ta nak tang ɗika in nee na mun tibb ñaari tibb daal di jóg a xaat nee na ñibbi ci guddi ga a yu ndapum tout nee na daal di yulli saqam yépp a atan na sëñ Modou indil ko sëñ Modou Yaram o kiin ka jega engagement nee na nit day am engagement ko ona ta jeg engagement nee na koo gis mu am engagement xana suur nee na dina wéy a jegay ka sëñ Aliou wiin a layo nee na am na lu ñoom sëñ Aliou faral di wax toujours nee na toujours da ndamam ñaani nee na ñu naan ma ñaanal kam ñaan bo son nee na damaa ñaan nag ba sonn yàlla koy nee na wax dëgg yàlla ndaawe jeg na engagement waaye ñi am engagement ñëpp xana suuro dinañ jàll ndaawe andoona yee waaye ñi nga xam ne ka mbondu rek dañoo tëdd rek a yango ɗuk nee na ne dux ku ta cooɗe na ñaam lépp lu leen jox ñu lekk to at kerano te duñ ko indi ah wene moom andaam i wax dëgg waagimo ta nee na ñooñu moom mënu maa tax ñu wéy de nee na mënu ma leen jàllal de oxe andona yee nee na ki nga xam ne xa siixof tout nee na say cheikh yëpp ko gena rooka den da nga leen di gane ji da mbi'anong ku refna ñu defal la lu ne a cooɗngo ku refna jox la lu ne to at kiro te te doo ci indi o garanga rek teg mbindof ñaam nee na boo ñëwee rek teg ci sa kër rek di xewlu mi nee na man nee na ba ñëw si cuni temeed ne téeméeri junne te ɓisnit ma sëñ moom laa yóbbante si Ismaïl rere tat mana xene ne bi mu demaatee Saalum bo reef mana sëñ Moussa ne jóge fa jaar ci Moustapha Dia fasix maroon asik sëñ Cheikh Maron rek gatat ma ne bi ma ñibbi si waate téeméeri junni ne téeméeri junne laa limaat yóbbante ko anda mi koy mbaage kene nee na xam na nag ne ñun mënu